mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi nuyu ñi nga xam ne ñoo ñuy bàyyi xel ci sunu chaîne YouTube Mouride Vision. ñu dellusi ci sunu tomb bi da xadiisu bés bi ñu war a ñëw ci sunu xadiisu juróom-ñeenteel bi ñu ci ànd ak Sëriñ Abdou Xuddus ibnu Sëriñ Abdourahman. ñu ñëw ci naafila tey gi guddik fukkeel ga ñeenti rakan lay doon. rakan bu ci nekk nga jàng Fatiha benn yoon, ayatul kursi benn yoon, inna anzalnaahu fukki yoon ak ñaar moo di 12. ñu ñëw ci sunu xadiisu tay bi di sunu juróom-ñeenteelu xadiis ñu ci ànd ak Sëriñ Abdou Xuddus ibnu Sëriñ Abdourahman. kon bismillah ñu tàbbi ci xadiisu tay bi. bismillahi irrahmani irrahim alhamdulilahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. mbokk yi di ñëw ci xadiisu juróom-ñaareel daa tàmbalee waxan abi barasa biraay summa birain summa zayin nadlatu bnu ubayd al aslami radiallahu anhu qaala wax na rasulullahi yonent bi yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam ne laa tazuulu du dañ xadama abdin yaari ndëggi ab jaam yawmal qiyaama ci bis penc ba xataa yusala ba defi ko laaj xan umri yi waris ak dundam fii ma ana ci lan afnaahu la ko jeexale wa an ilmi ak waris ab xam-xamam fii ma ana ci lan faala def na fii ci moom wa an maalihi ak waris alalam min ay nag tasabahu ana fan la ko fàggoo fii ma ak ana ci lan anfaqahu la ko dundale wa an jismihi ak walis aw yaramam fii ma ana ci lan ablaahu ràppal na ko rawaahu Tirmidi wa qaala xadiis xasan saxiix. kañ nga dàkkantele Abu Barza boo koy bind dangay def raa def zaay razin noonu mooy dàkkantelam Abu Barza mu tudd Nadlatu bnu Ubayd al aslami yàlla na ko yàlla doolee gërëm moo ne ku baax ka sallallahu alayhi wa sallam daa waxoon ne bis penc jaam bu ne balaa jóge fañ ko doon xesaabe maanaam bala ko yàlla bàyyi mu jàll fenn daal dana ko laaj ñeenti yi. dana ko laaj ak dundam ci lan la ko jeexale woon dund gën ak mooy nooyeeg waxtu yeeg bis yeeg weer yi lépp xanaa ci lan la ko jeexal ba xam jeexal na ko ci ak jaamu yàlla wala ci ak muy yàlla wala na ko sànk noonu rek ci ak ngeen muy benn. mu laajaat ko bu ñaareel bi ab xam-xamam lan la ci def. foofu nag dañu leeral naa jubluwuñ ne boroom xam-xam bi rek lañ bëgg a waxal wala kii sàkku xam-xam déedéet maanaam kenn ku ne li nga jot a xamal ko si néew xam nga ñëpp maase nañ ci xam ne moom jëw dafa xaraam baa xool lu xaraam dafa xaraam ak yu bëree bëri yoo xam ne ñëpp maase nañ ko xam. léegi nag kenn ku ne moom gannaaw ba nga xamee ne sàngam dafa xaraam boo léegi dinañ laaj lii nga xam ne xamoon nga ne xaraam na noo ci doxewoon noo ci defoon ba xam daa nga ko def wala déet loolu lañ jublu ci ab xam-xamam des na ko laaj ni mu ci defoon nga xam ne kenn ku ne rek day mel ne laaj googu dina ko dal ndax bari na ci yoo xam ne moom ñëpp rek jullit bu ne rek xam na ak daganam xam na ak xaraamam. bu ñetteel ba ñu laaj ko alalam nan la ko wute woon ba xam jaar na yoon ak gannaaw bu mu ko wute woon ak nu mu ko dundale nag ba xam dundal na ko ci lu yàlla gërëm wala da koo sànk rek baa mu yàqati ko baa mu dundale ko fu xaraam loolu lépp des na ko laaj. ba mujj ñu laaj ko aw yaramam bii nga xam ne yàlla ko defaloon xéwale ko nekk ndaw ba ne nekk waxambaane ba ne màggate ci lan la ko ràppal ndax daana ci yëngatu ci ay jaamu yàlla lu mel aj Màkka ba liggéeyal yàlla yi def liggéey doole ndax daana ko dundale noonu la ko ràppale wala ci neen rek ak ci lu xaraam la ko ràppale loolu des na ko laaj mu yaramam wi. kon dane jaam bu ne balaa jóge fañ ko doon xisaab bi yent yi moom faaw ñu laaj ko ak dundam ci nu mu ko jeexale ak xam-xamam ci nu mu ca defoon alalam nu mu ko woote woon ak lu mu ca def ci lu baax
aw yaramam ci lam da ko ràppal. jàll ci beneen wax an abi hurayra radiallahu anhu qaala xalaa jàngoon na rasulullahi yonente bi yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam yawma idin bis ba nga xamee ne tuhaddisu dana nettali wala nga ne suuf dana nettali axbaaraha ay xibaaram suma xaal ta mu wax atadruuna ndax da ngeen xam maa axbaaruha lan mooy ay xibaaram xaalu ñu ne ko allahu yàlla wa rasuluhu ak yonenteem aalam ñu gën a xam xaala mu ne fa inna axbaaraha nag ay xibaaram mooy an tashhada mooy mushare ala kulli xabdin ci bépp jaam aw ama wala ab jébéer boo déggee xabd mooy jaam bu góor ama mooy jaam bu jigéen bi maa ji nga xam ne amila jëfoon na ko ala daariha ca kawam taxul lay wax ne xamilta jëfoon nga kada nangam wa kada ak nangam fi yawmi kada ci bisum nangam wa kada ak nangam waaye di lii kat axbaaruha mooy xibaaram rawaahu tirmidi wa qaala xadiisun xasanun saxiix abu hurayra yàlla ko yàlla doolee gërëm moo ne ku baax ka sallallahu alayhi wa sallam daa jàngoon wax yàlla jii di yawma idin tuhaddisu axbaaraha loolu mu ngi ci suratu zalzala suñu borom ne suuf bu ëllëgee dana nettali ay xibaaram gannaaw bu mu waxee loolu nag ba jàng loolu yawma idin tuhaddisu axbaaraha daa geestu laaj saxaaba yi ni leen atadruuna ma axbaaruha ndax xam ngeen lan mooy xibaaru suuf lan lay xibaar bu ëllëgee fekk nag daanañ leeral ne yonente bi de bu mosaa bëgg a wax loo xam ne day bëgg saxaaba yi ak ñëpp bàyyi ko xel bu baax day jiital laaj ne ndax xam ngeen nangam léeg-léeg saxaaba yi waxe ko nañ ko yaakaare mu ne leen du noonu léeg-léeg nag ñu tontu ko ne ko loolu de yàlla ak yonente bi ko xam mu door leen koo leeral suñ bi daa ko defe moom it kon di leen laaj ndax xam ngeen lan mooy xibaaru suuf sa bu ëllëgee lan lay xibaar tontu ko ne ko loolu de yàlla ak yonente bi ko xam mu ne leen xibaaram yooyu de mooy bu ëllëgee mu seere ci jaam bu góor boo gis ak jaam bu jigéen boo gis mooy ñëpp rek ñu góor ne ñu jigéen ñi kenn ku ne mu seere la li nga xam ne defoon nga ko ba ngay dund da ngay gis mu taxaw kenn suuf ne ko yow doomu aadama bi fàttalikul bi sàngam ci waxtu sàngam defoon nga nangam ak nangam moo xam lu baax la moo xam lu bon la lépp daal suuf dana ko seere wax la ne la defoon nga nangam ak nangam boo déggee nag xibaar yi suuf si lii mooy ay xibaaram te loolu suñu borom nag moo koy jox ndigal bi anna rabbaka awhaa lahaa. kon mbokk yi loolu mooy sunu tomb tay bi di sunu tomb juróom-ñeenteel bi ñu ci doon ànd ak sëñ Abdou Khoudous ibnu sëñ Abdourahman Mbacké rahimahullah di ñaanal sëñ Abdourahman yàlla nañu ko yàlla fayal. kon mbokk yi ñu ñëw ci heure yi nga xamante ne mooy heure yi julli yi heure yi nga xam ne mooy waxtu ndog yi ak waxtu xëdd yi heure bi ñuy jàpp koor gi ak heure bi nga xamante ne moom la ñuy dog comme niñ ko baaxoon di defee saa su émission bi toll fi bismillah jàppal fukki fan ci koor 5h47 la ñuy xëdd 5h47 la xëdd di wees 5h47 la xëdd di wees heure yi dog yi 19h28 moom la ndogu di jot 19h28 moom la ñuy ndogu di tàmbalee ci 5h47 ba 19h28 moom la mooy sunu koor noo ngi leen di jaajëfal ba ëllëg incha allah ci yeneen xadis incha allah ñu ci ànd ak Sëñ Abdou Khoudous comme niñ ko baaxoon di defee bis bu ne rek ñu indi benn xadis ànd ci ak Sëñ Abdou Khoudous mu indi ñu ci ay laaral tomb yi nag li ko waral mooy nit ñi jànge ci seen diine dëgg-dëgg lépp loo xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam def loon ñu fexe ko def lépp lu ñu tere yi tamit ñu fexe ko bàyyi Cheikhul Khadim ko ci la nekkoon te tamit lépp loo xam ne Cheikhul Khadim jàpp loon ñu koy tamit ñu jàpp ko ndax ñu mën a am lañ ci bëgg dëgg-dëgg. wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ñoo ngi leen di jaajëfal di leen sant yi tamit ci topp yi jaa ngeen def ba ëllëg incha allah ci sunu yeneen tomb jaa ngeen